asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar bu baax a baax di nuyu mbokk yëpp nga xamante ni ñoo ngi bàyyi xel fii si Jazboul.net bu leen di fàtte nag di abonné tey ñoo ngi ànd ak Baye Modou Gueye Baye Fall ñu bëgg a ñëw si talaata yi Cheikh Ibrahima maanaam mu indil ñu kan mooy si Cheikh Ibrahima Fall xamante ni bëri na ndaw yoo xamante ni nekk nañ fi de xamuñu li nga xamante ni mooy suñu maam yi nga xamante ni ñoo fi jaaroon ak suñu mag ñu baax ñi tey nag Cheikh Ibrahima Fall lañ bëgg a waxtaane nga xamante ni képp kuy murit war nga woo sant war nga woo sargal ñu bëgg a ànd ak Baye Modou Gueye ñu jox ko mu nuyu rek incha allah ñu mën a tàmbali. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din ya rabbal alamin bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax tey rafetlu bu baax a baax ci woote bi ak jataay bi di ñaan yàlla mu defal ñu ci luñ ci wax lu mu gàtt-gàtt yàlla nañ ci boole dégg ko ak topp te itam soobu waxtaan suñu borom defal na ci maanaam muy jëriñu askan wi ñëpp mën koo jëriñoo comme yéen ji ngeen am ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak bëgg gi ngeen ci am yéen askan wi mën a jëriñu ci li ñuy waxtaan. kon jërëjëf Baye Modou nuyoo bi am na solo ni mu ubbi seet am na solo waaye tey jii Baye Modou bu ñu bëggoon a xam Cheikh Ibrahima Fall fan la soqi ko fan la jaar maanaam fan la gane àdduna ak ñaata at la dund ak yan jaar-jaar la jaar ba toll fi mu toll tey jii. Njabe fa la gane jamono di doomi sëriñ Modou Rokhaya Fall ak soxna Seynabou Ndiaye sëriñ Modou Rokhaya Fall moomu di mbokkum ñëpp ñu baax ñi soxna Seynabou Ndiaye itam di mbokkum ñu baax ñëpp foofu kenn rek lañ ciy cité indi ak mbokkam ak moom muy soxna Seynabou Ndiaye soxna Seynabou Ndiaye ak soxna Marème Ndiaye mi jur sëriñ Issa Diène borom Diène ak Lëgën ñoo dogo genn géño ñoom ñaar soxna Mariama Ndiaye jur sëñ Issa Diène soxna Seynabou Ndiaye jur maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima nag mi ngi ganee jamono njabe googu ci 1855 suñu borom dogal nag dundam gépp mu nekkoon ku yéeme ci mbirum xaqiiqa teel a xam boromam loolu nag teel a bëgg boromam géeju tamit ci xam-xam yi boolem xeeti fànni diine yëpp ak xeeti xam-xam yëpp mu teel ci géeju lool jàng li doomi soxna war a jàng alxuraan ba mu jeex tàkk téere bi yàlla bu mag bi mu tafsir ko ba mu wér céng xam ne yoon bi nekk ci julli xam ne ne ci woor xam ne ne ci natt asaka xam ne ne ci aj makka xam ne ñu nekk ci jàng alxuraan mboolem xeeti ibaadaat yi waaye bi ko suñu borom wanalee ak seexul xaddim mu bàyyi lépp na dëgmal seexul xaddim laataa dëgmal googu nag maam Cheikh Ibrahima Fall bu sëñ Moussa Ka jàngale na ne kii am na fu mu nekkoon te gisagut sëriñ bi fu mu nekkoon mooy sëñ Moussa Ka def ne mas nay xibaaru jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe koy wax ak yàlla moom xam nga kon am na foo ne te boobu gisagut sëñ bi moom booy wax ak yàlla gisagut sëñ bi daal loolu daanaka firndeel rek joo xam ne yëkkati na Cheikh Ibrahima teg ko foo xam ne daanaka doy na sax ci ay wax suñu borom dogal tam Cheikh Ibrahima ak Serigne Touba radiyallahu taala sangam ba ak Serigne Mbacke bu su ñoo tolloo lu ñu dund kenn ku nekk ci ñoom juróom-ñaar fukki at ak juróom la dund te loolu moo di lëhum ndax Serigne Touba nee na man lakkum laa war na dund waaye daa mujj dund si lëhum kon daa mel ni kon sëñ Cheikh Ibrahima dañ koy fekk si waaye fekkul kenn lañ mën nañoo jàngale foofu loolu ndax dunduk Cheikh Ibrahima ca lëhumam joojee ci la sëñ Touba del si fekk si ci Cheikh Ibrahima ànd ak moom ñoom ñaar ñu dund lëhum ak sëñ Mbàkke bi ku ci nekk ci ñoom juróom-ñaar fukki at ak juróom nga dund Cheikh Ibrahima mi ngi gànna jamono 1855 mi ngi génn jamono 1930 boo ko seetee ci machine mu jox la juróom-ñaar fukki ak juróom sëñ Touba mi ngi gànna jamono 1853 ci atum tubaab génn jamono 5 juillet 1927 yamu bisub àllarba loolu boo ko seetee juróom-ñaar fukki at ak juróom sëñ Mbàkke bu sa kasarik ci wàllum njàngam moom Cheikh Ibrahima Fall li ma la ne doomi soxna yi li ñu jàng lépp jàng na ko moom Cheikh Ibrahima am njàngam bàyyi ko ci waajuram bu tedd muy sëñ Modou Rokhaya Fall moo daal Cheikh Ibrahima
moo ko jàngal waaye nañ bàyyi itam xel ci ne ni soxna Jaara Buso radiyallahu taala anha amee woon xam-xam ak waajur mu tedd soxna maam Asawalo noonu la soxna Sëriñ Njaay jàngi woon moom itam ni doomee soxna war a jàng daana am lu bari lu mu daan xamal Seex Ibra doomam ju tedd jooju ak doomam ak rakkam ju tedd ju kobe ji nekk Daaru Xafoor maam Saliou Fall bi loolu amee itam muy foofu mu gane jamono ak fii mu jaar bokk na ci lim njëkk a li Seex Ibra def foofu ci njabe bi mu doonee tuut tànk dafa teel a gëm Sëñ Tuubaa te gisu moo tax moom baatin bi la doon wër baatin Sëñ Tuubaa yàlla da ko cee teel a baaxee muy wër sëñ bi teele ko loolu ci ndaw ay sëñ bi di ko fekk fi mu nekk ba foofu mu nekkoon ci njabe am na bis liñ naan doom léeg-léeg mu joteeg baayam mu am lu mu def sëñ mu roxee jël lu mel ni xeeti aw daal topp Seex Ibra di ko dàq mel ni ko boo bëgg a sànni daal bi am ko mag mu fa toog daal di daw ba dab Seex Ibra daal di koy téq Seex Ibra rëpp loxoy jël waaye ba mu ne ñokket moom Seex Ibra toog góor googu da koy joxoñ daal di joxoñ ci saase moom Seex Ibra daal nag waat naa ci ki ma yaakaar te gisagu ko doo am ko la yoroon ak sartal kooku ba fii ma toog jox ak yow ba nim dundam ba ma koy mujj xam yëguma ak faaru nag waaye ci ba ma fay mujj nga xam ne ci gëstu la ma nga fa doon dund amut loolu amut doom benn doom ku muy yónnee amut te loolu la ko Seex Ibra waxoon moo tax jege yàlla dafa am solo boo nit xasee def rek lu mu bëgg ci borom da koy def te li nga xam ne moo daan tax nit jege yàlla Seex Ibra daa nekkan foofu nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla ñeme wéetaay te lu mas a am mu doy ko waaw kon nen nit doo ko tudd te mënoo tudd askanam kon damay njëkk a indi askanu Seex Ibra ci kër baayam Seex Ibra askanam ci kër baayam waaw ndax koo fi gis mu doon ab xalifa kër baayam a tax mu doon xalifa yoon wur bi yëpp fi mu ne nii lu sa yaay baax sa yaay taxul nga doon xalifa waaye sa baay mooy tax nga doon xalifa waaw kon askanu kër baayam moom Seex Ibra nii la doxee Abdul Mutalib maamam la ndax Abdul Mutalib moo jur Abdullahi moom ñëpp xam nañ moo jur Abdullahi mu jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maami Cheikh Ibrahima mu jur Abdullahi moomu jur ko ñuy wax Asis jur Abdul Manaaf mu jur Abdou Samad mu juraat beneen Abdul Asis moomu jur ko ñuy wax Noofal jur Omar ibnul Xataab moo jur maar ku ñuy wax maar xojël mu jur Bakar Daaru maanaam maar xojël mi juree Bakar Daaru moom juraat ku ñuy wax Abu Darda yi Sëñ Tuubaa mi ngi koy tudd ci Tuhfatul Mutazawwidin mu jur ku ñuy wax Abu Darda yi boobu maqaama rek tabaarakalla maqaama ndax sëriñ bi dafa ne wax ne Abu Darda yi turam doo ku ko dégg doo dégg riirum sawar waaw boo jàngee Tuhfatul Mutazawwidin nag ci fekk turam mu jur Njaajaan Njaay Abu Darda moom moo jur ku ñuy wax Njaajaan Njaay mu jur Papa Buri Njéeme mu jur Demba Njare Yàlla Papa Buri Njéeme mu jur Demba Njare Yàlla Demba Njare Yàlla moomu jur ku ñuy wax Samba Sadio moomu jur ku ñuy wax Bakar Waqi mu jur Ma Njaay Fatim Bakar Waqi moo jur Ma Njaay Fatim moomu jur ku ñuy wax Sayar Maram moomu jur ku ñuy wax Saliwu Asta moo jur ku ñuy wax Roqaye Njaay soxna Roqaye Njaay moomu nag moo jur Mohamadou Roqaye Fall mi waajur Cheikh Ibrahima Fall boo dégloo ci boo jëlee nag moom soxna Roqaye Njaay moom boo ko déggee rek da ngay daal di kon xam ne kon sëñ Masamba Njaay Waqi mi Cheikh Ibrahima te naa ko Masamba Njaay Waqi mbokk maam Cheikh Ibrahima Fall nii lañ bokkee moom itam wàllu kër ndeyam moom soxna si Seynabu Njaay yaayi Cheikh Ibra Mbaalu Kumba Mbay moo jur Masamba Xujja jur Balla Fagey boobu moo jur Seynabu Njaay mi jur Cheikh Ibrahima Fall li ko booleeg sëñ Masamba Njaay Waqi nag sëriñ Masamba Njaay Waqi ku ñuy wax Abdul Mutalib moo ko jur Abdul Mutalib boobu jur sëñ Masamba Njaay Waqi jur ku ñuy wax Abdoulaye boobu jur ku ñuy wax Abdul Asis
Abdul Aziz moom it juraat ku ñuy wax Abdul Manaaf Abdul Manaaf moomu jur ku ñuy wax Abdou Samad Abdou Samad boobu juraat ku ñuy wax Abdul Aziz Abdul Aziz boobu moom it jur ku ñuy wax Noofal Noofar jur Omar ibnu Xataab dégg nga ko kon niñ bokkee moom Omar jur ibnu Xataab mu jur Omar ibnu Xataab Omar ibnu Xataab boobu jur ku ñuy wax Omar Maay Omar Maay moomu jur Xataab Xataab jur Maar Xujal Maar Xujal jur Bakar Daaru Bakar Daaru boobu jur Aboo Dardaay bi ma la waxoon sàng mu jur Njaajaan Njaay mu jur Muhammadu Lamin Muhammadu Lamin moomu jur Papa Buri Njéeme Papa Buri Njéeme moomu jur Demba Njare Demba Njare moomu ci la njare yi ci lañ ñu bari ci lañ bokk mu jur Omaram Naar moomu jur Mayib Awa Jéey ku ñu naan Ayib Awa Jéey la jur mu jur Masamba Xujja Mbay mu jur kooku Masamba Xujja Mbay moomu jur ku ñuy wax Koo Mbay mu jur Boubacar Njaay moomu jur Masamba Njaay waxi moom nga dégg ni muy ànd ak Seex Ibra lu mu wax ne Masamba Njaay waxi bari na lu ñu naan diw la ko waxal te sëñ Masamba Njaay waxi moom la ko Seex Ibra waxal sëñ Masamba Njaay waxi moomu moo jur Moustapha Njaay moomu jur sama wenn wëlëri bu baax bu ñuy wax Bàcc Njaay waaw Bàcc Njaay moom bi may def gëstu bi ci ñi ma dimbale ci jàppandilal ma gëstu bi moom ci la bokk dégg nga wax ji baax ndax yoon yi moom boo ci bëggee loo xam ne doon koy wut ba pare teg ko ci géej di wax nit ñi lu leer ndax yooyu lu ay daanoo wax lu la neex foo dem di wax loo xam ne da nga koy wax ngir am xaalis mais da ngay wax te yàlla tax waaw noonu daal mooy li nga xam ne moom mooy fëri kër Imaam Cheikh Ibrahima Fall ci googu fànn waa tey léegi kon ku wax loolu nag faaw nga tudd tamit fànn gi nga xam ne mooy gam bokk ci liñ tuddee ceddo ndax waaye fii moom ci Cheikh Ibra ba mu ciy bokk moom yàlla da koo dimbali maanaam moom fa mu ca bokke dañu di ay ngërmi nag ci booba réew mi bi diine ñëwagul mbaa bu diine ñëwee ñu bari duñ ko appliqué wuñ ko booba ngërmi mooy yax bi gën a foor ci ñi fi nekk ñooy fal di folli di falu di def di dindi di digle di aaye di tere loolu mooy ngërmi kon lii moo di càll ak maam Cheikh Ibrahima Fall gi may bëgg a wax nii moo fare ci wàllu ngërmi waaw kon Ahmadou Roqee Fall mi jur maam Cheikh Ibrahima Fall mi waroon waxtaani sàng Ahmadou Roqee Fall moomu waajuram mooy maam Antoine Fall mooy waajur sëñ Roqee Fall mi jur Cheikh Ibrahima Fall maam Antoine Fall boobu dammeel de calaw Fall mooy waajuram dégg nga ma dammeel de calaw Fall moomu boomi nguraan maawo Fall mooy waajuram boomi nguraan maawo Fall dammeel ma koddu ndeela kumba jaariñ Fall mooy waajuram dammeel ma koddu ndeela kumba jaariñ Fall dammeel teeñ lama saas ma coro fay saas ba mooy waajuram dammeel teeñ ca ndeela Fall moo jur kii ma wax léegi muy dammeel teeñ lama saas ma coro fay saas ba waajuram mooy dammeel teeñ ca ndeela Fall dammeel teeñ ca ndeela Fall boobu dammeel teeñ ca ndeela Njaay mooy waajuram dégg nga ko dammeel teeñ ca ndeela Njaay dammeel teeñ lan ndeela paaraar mooy waajuram dammeel teeñ lan ndeela paaraar moomu dammeel amari ngoone sobel mooy waajuram dammeel amari ngoone sobel moom nag mooy maami Cheikh Ibrahima Fall ji ko gën a jege moom mooy maami Cheikh Ibrahima Fall dëgg nag moom dammeel amari ngoone sobel moom moo nekk première dammeel de Kajoor ma nga jóge dëkk bu ñuy wax Faam Kundaay dëkk bu ñu naan Faam Kundaay moom fa la jóge moom moomu Déthié Fa Njóogu mooy waajuram Déthié Fa Njóogu mii waajuram ñuqu faam mooy waajuram ku ñuy wax ñuqu faam mooy waajuram moo leen boole ñuqu faam moomu nag moo leen boole ak askanu Mbàkke ak Busoo bi waaw moo jël maam Cheikh Fall boole ko ci askanu Mbàkke ak Busoo bi moo tax ñu ne ku baax rek ci maam maaram nga bokk waaw
moo tax benn waaye ma saa dégg ci waxtaan muy wax naan sëñ Moussa Ka pëlëb sëñ Tuubaa ma ne ko li nga jàng mokkul sëñ Moussa Ka du pël leeral na ko bu baax a baax ci téere yi déedéet kaja rek la ci yóbbu nit moo tax nit mbir da nga koy gëstu moom leer Cheikh Ibrahima Fall nag nee na diir bi dameel sàmbalaw bi yilif Kajoor laa liggéeyal Xaadimu Rasuul am ngërëmam moom sëñ Tuubaa am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonent bi am ngërëmal malaayika yi ak alxuraan dameel sàmbalaw Fall moom nag mooy doon bàyyi maam Cheikh Ibrahima Fall moom dameel sàmbalaw Fall waaye fi ne doo déggoo daane ko ko tudd moo tax nga liggéeyal ku mat a liggéeyal loolu tax mu am solo ndax déggoo kenn ko dudd dameel sàmbalaw Fall tubaab yee ko daaneel Tiwaawan raay baa nga jaar ci digg dënd ba fii ci gaaru Tiwaawan fa la ko tubaab bi daaneel moom dameel sàmbalaw Fall fanweeri dameel ak ñett ñoo falu ci Kajoor fanweeri dameel yooyu ak ñett benn dameel képp ci falu muy Lat Joor te santut Fall Jóob la sant waaye lu tax mu falu pexe am na ca naam waaye la cay dëgg mooy Lingeer Ngoone Latir Fall ndeyam loolu tax mu falu sëñ Masamba Fall rakki maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi Cheikh Ibra sëñ bi gërëm na ko ba taay Cheikh Ibra génn di jooy nan ahee Masamba Fall bu ko dee bu génne dox caal bi di jooy naan sëñ Bamba damaa génne nee na baaxam gi xajootut ak sama bon gi sëñ Masamba Fall moom mooy daf maam Cheikh Ibrahima Fall laxasu ko rakk ji di ko téye ba am bis nag sëñ Masamba Fall ne ko di xëccoo ngóor comme lii rek ci dammeel yi teeñ ci la ko maam Cheikh Ibrahima Fall woo mu ñëw mu ne ko Masamba Fall doom mu ne ko Fall mu ne ko bal lii ngay xëccoo fanweeri dammeel ak ñett falu nañ Kajoor te dañuy mujj folli ko dong ci li jëm kaay ma yóbbu la booy ak koo xam ne mooy sama yaakaar yi tey ak ëllëg te kooku moom comme xas fal dootoo folli ko muy Cheikh Ahmadou Bamba keroog la indi sa rakkam ju tedd jooju muy sëñ Masamba Fall ci Cheikh Ahmadou Bamba mu jaayante ak moom loolu mooy li nga xam ne mooy parce que nu kon Baye Modou kaddu yi am na solo trop macha allah mën naa ni képp koo xamante ni diglu nga kaddu yi rek mën naa ni da nga si dégg njariñ ndax nit ki maanaam lépp loo xam ni gëstuwoo ko rek maanaam doo ko xam de wax ji ko woo dégg xam ni wax ji waxi gëstu la lu leer la de ko woo gëstu yi da nga gis li mu gis kon ñu wax Baye Modou rek lu muy tàggatoo de waxtu wi dam nañu waaye itam bu leen fàttee abonné si jazbou.net bu ngeen de abonné ngeen laal cloche bi bépp vidéo boo xam ni dugal nañ ko incha allah di ngeen ko mën a seetaan ñu jox Baye Modou mu tàggatoo. jërë ngeen jëf sama mbokki taalibe yi jërë ngeen jëf suñu mbokki dëkkandoo yi suñu wëlëre yi ndax yéen da ngeen a baax loolu seen la wax dëgg yàlla ndax gone bu loxoom setee mu bokk ak ma ngeen ndax da ngeen di ndaw wax dëgg yàlla borom kër gi tey bu ngeen ko laajan ku ma doon mbaa ku mu bokkal ne ko Modou Gueye mooy kan da ngeen wax ne loolu tudd taalibe xamu ko ci moom te fii noo ko sanc maag borom kër gi waaw Modou Wade Aliou Wade fii noo ko sanc laa wax booba gaw silaal moo nekk fii am na bi ma fi njëkkee sañ am na fii yëngu bu fi wàcc nawet faatu fi bakkanu doomu aadama keroog bañ koy solmeew fii waa ji daa faatu da doon gubal aw fasam fii la faatu yàgg naa fii loolu ci koñ waaye nag yéen ñu baax ngeen ñu sell ngeen ndax fii ne man guddi damay ñàkk jot ngir damay lëggéey turu yàlla di jaamu sama borom di sàkku ci moom gërëm te yàlla ku bëgg ci moom dara faaw nga sonn bi ko ne ñëwee sax dañoo fekk ma jàpp waaye dama leen a am goo xam ne bëgg leen bëgg goo xam ne bu ma sañoon lu ngeen ne ci àdduna rek ma ne ci bëgguma kenn ku leen tànn ci àdduna maa ngi jéggulu di ñaan li ñu fi wax ko si ñëw yàlla na ko jullit yëpp jëriñoo ak ñi leen sopp ñëpp jëriñoo ak taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp jëriñoo yi yàlla defal na jàmm ak fekkeek tal ak wërsëgu yaatu mu lëggéeyal Sëriñ Tuubaa te lu ñu koy lëggéeyal mu nangu ko bi jaay iman hay suma saadatu xaariboo samsun to xaariboo fi sax yi axmaaru assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw kon jërë ngeen jëf kàddu yi am na solo trop xam naa ni émission bi dañ koy dagg fii ba ne yoon rek xam naa ni waxtu bi moo ñu xoj waaye itam kontaan nañ bu baax a baax ñu koy kontaane muy Baye Modou Gueye nekk koo xamante ni ku ñu ràññee la si yoon murid nekk Baye Fall boo xamante ni ñëpp ràññee ne ko ñuy jégalu waale bu baax a baax a baax xam ni waxtu bi moo ñu xoj rek waaye bu ñu soñoon waxtaan wi du yem fii kon dañuy def ñaan rek ba ne yoon incha allah. la
la la la